ngi nuyu waa Xasaayid TV yëpp jëwriñ ji ba ca mujj a bokk wala ka ko dégg te mu neex di ko siyaare murit yëpp nag ndax Xasaayid TV moom ñëpp la daj ndax xasida yi Sëñ Tuubaa yi moom kuy murit soo ko mënee soo ko mënul sam xel ak sam xol yëpp a ngi ci xasida yi ndax ay soxla aw kotubat aw nusrat kenn génnu ci jàng baa nga bind baa nga dégg loolu nag mu ne su ci mucc kon Xasaayid TV ñoo ngi leen di siyaare di leen gërëm ci jotaay bii ngir ñëw tey ci bisub xasida bi bëgg laa jéggal la tàmbali ba ci royaume Bawal Saalum fu ne dugg na arab bu leer naññ bu rafet téereem boobu bari na njëriñ lool waaye nag sëñ bi téere yu rëy boo koy taalif dangaa war di vérifier di laaj la nga xam la nga xamul nga dem laaj toujours ña nga xam ne ñoo ci am xam-xam Sëñ Tuubaa Xaadima Jaxate Kala mosu koo tëral ab téere de A à Z li ngay dégg ñu naan jàngal na ko xam nga njàng mi lu mu doona Sëñ Tuubaa bu taalifee ab texte wala mu taalif ab poème da koy wan si xaadi pour mu vérifier ko grammaire bi ak aruud bi wala mantiq bi bu ko rafetloo dal di ko rafetlu naa ko waaye musuñoo tiin ab téere mu di ko tëral lii ma la wax yëral mbindum Cheikh Ndoune Diop Dagana mi nga xam ne mooy wax histoire Sëñ Tuubaa ñaari téere yi mu taalif yëpp benn bis Cheikh Ahmadou Bamba taalif na indil ko xaadi di xool mbind mi mu rafet loolu yéem ko lool mu àgg ci bind ci ginnaaw ne ko xat kunta ibnan fa sirta abban wa kunta tilmisan fa sirta cheykhan bu njëkk doom nga woon ci xam-xam waaye léegi bàyyi nga ci xam-xam bu njëkk dong nga woon ci xam-xam waaye léegi sëriñ nga ci xam-xam ba xaadi mujj na jël xale maam di way Cheikh Ahmadou Bamba gis ngeen xasida ga min nii li ahmada bamba taarikin naasi xayral illaahi fa amsa sayidan naasi man jan malaasan ma faran maw ilan wasaran ma awat lawum fi ululil buusi wal baasi jeexe Sëñ Tuubaa bi mu jàngee xam-xamu baaruut Maam Mor Anta Sali moo ko jàngal ci téere bu tudd téere boo xam ne chara bu dama mini charax bu dama mini waaye li may bëgg a wax foofu Sëñ Tuubaa bu ñu la doon laaj tey ban xasida baa dee si bët moom la Sëñ Tuubaa njëkk a taalif looy wax doo wax si ndiidi am na bu ko jiitu est-ce que xam nga ne ba mu dajale waaye nag si ndiidi mooy xasida gi mu njëkk a taalif ci initiative boppam nga ne sukkandikuwul ci waxe kenn terewul am na taalif yu ko jiitu Mawaahibul Xuddoos a ko jiitu ak yeneen yu nu bindoo waaye boo seetlee ay Mawaahibul Xuddoos ak mu lay nu suudoo rek yu nu bindoo yëpp téere bu ñeneen taalifoon la moom mu wëlbateeku jële ko ci prose def ko point waaye xasida woo xam ne xalaatu boppam ak bëgg-bëggu boppam bu dul si ndiidi genn ko ci jiitu mooy xasida wax ne sëriñ Momar Anta Sali la ci way mi ngi tàmbalee ayaa man baal ahkaami yaa xawsa dillili ayaa xarmu yaa naamuusu yaa xutba zal jiili lanaa xus madihan misla dëb sin mu dakdakin bi sukrin wa raayin xayra qawlil abatili baa ngi sa usni alaykal yowma sa usni alaykal yowma mat na fukki bayt ak juróom-ñett mbaa fukki bayt ak juróom-ñeent waaye li may bëgg a wax foofu ku la ne ban téere xam-xam la Sëñ Tuubaa njëkk a am ci téere xam-xam lan ngay wax waxuma la téere nax wu aroot mantiq ak yooyu téere boo xam ne def naan la bëggal yàlla jaamal yàlla soppal yàlla defal lii bàyyil lii ban téere la ci Sëñ Tuubaa njëkk a am bidaayatul hidaaya bu imaamul Ghazali ba mu koy am booba ñu nga saalum benn naar gànnaar la gis mu yor ko lii ma la wax téere bu ñu bind ci arab laa tiim nii di la ko muy mbindum Cheikh Ndoune Diop Dagana am suratul mubarak du luñ ma nettali nii rek téere laa tiim di la ko wax ñu seen naar bi yor téere bi Sëñ Tuubaa ne ko bii téere mu yër ko ba bii téere kiimaan na di bii téere nag naar bi ne dama koy jaay de mu ne ko ñaata mu ne ko ab dërëm laa koy jaay dërëm xaalisu ngurdu booba dërëm booba ku ko am koñ bi yëpp waxtaane ko diw de am na dërëmu xaalisu ngurdu xaalis piir bu weex tàll nga xam ne day jar lu bari ay junni la ci suñ jamono ji Sëñ Tuubaa ne ko kaay ñu dem aw ma dërëm de kaay ñu dem waaye fu ma amee dërëm rek fay la ñu ànd di dem di wër fu nekk ñu jaar fa
Sëñ Tuubaa bàyyi ko xel rek bi ñu demee ba àgg ci kër benn taalibe Sëriñ Momar Anta Sali boobu Sëñ Tuubaa yére dongo lay sol yére yi mu sol day taq daa fii dagg fii bën taalibe Sëriñ Momar Anta Sali boobu gis ko rek daal di mer boobu Sëñ Tuubaa lu tax ngay sol li lu tax ngay sol li kilifa gu mel ne yow di sol yi yére yëgul ne lii la Sëñ Tuubaa am daal di dugg ci kër gi génne xaftaan bu rafet daal di indil ko Cheikh Ahmadou Bamba ne ko summi li nga sol te sol li Sëñ Tuubaa daal di summi waa ji woon ko gannaaw Sëñ Tuubaa lem lam soloon ba mu dëgër mu dem ba yoon wa ñuy waaj a jaar mu teg ko fa naka lañ tàggoo ñaanalante gërëm ba noppi Sëñ Tuubaa ne naar bi mbubb mi ma sol bëgg nga koo jaral na la sa téere bi mu ne ko waaw su ma ci mënee jot kay Sëñ Tuubaa summi mbubb ma jox ko naar ba jënde ko téere bi daal di demaat fee solaat yéreem yu doy waar yooyu mu solo xoolal li ko dundal xam-xam jaral nga xool yoon wi mu jaar. kii dafay laaj ne ndax gannaaw Seexul Xadim am na yeneen mu jadditu yooyu te bu dee am na nga wax ñu ci ay tur bu dee xam nga ko. waaw kay gannaaw Cheikh Ahmadou Bamba mu jaddit munta ñàkk du waxoon naa la ci njaal benn yonente sallallahu alayhi wa sallam moo ne inna allaha tabaraka wa taala yab'as ila haazihil umma ala ra'si kulli mi'ati sanati man yujaddidu laha diinaha yonent bi moo ko wax ba àddunay tukki bopp téeméeri at yu nekk yàlla dana yebal ci sama xeet bi ab beesalkat ku beesal si diine ji gannaaw Cheikh Ahmadou Bamba mënuma laa tuddal turu kenn koo xam ne xam naa ko ci condition yi daje ci moom foofu dafa am sew-sew tuuti nag xam nga lan mooy sew-sew bi boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ni nit ñi danañ àgg ci jamono joo xam ne yàlla dootu leen ñor genn ñor gi lislaam dootu leen ñor genn ñor gi li mu wàlli yu duñu manqué mukk su boobaa duñu jeex ci kaw suuf waaye dañuy nëbbu jaar ci geneen anam ndax bu ñu feeñee nit ñi dañuy loroo ci moom mbaa duñ jëriñoo ci ñoom ndax du loolu mooy suñu jamono sëñ bi fi ñu toll nii wala yàlla yebaloon kiimaan yoo mën a yor fi ñu toll nii booy ñëw na nga amaale sëñ bi na nga amaale conteneur dollar ak conteneur CFA boo ko amul kenn du la wuy si jamono bi wala bu la fukk wuy see téeméer ŋàññi la tuuma ju ne dañ la ko teg nit ñi jamono bii nu toll moom ñun ñoo war a seetaat suñu bopp ñun ñoo war a exposé defaraat suñu bopp ba aajo woo beesalkat ma jox la ci misaal rek lii misaal mu tond moo koy gise suñu sëriñ si na ngeen leen xool da ngay ñaar ñu bokk wenn way jur bokk ndey ak baay man naa am sax kee gën a dëddu àdduna dàq jàng alxuraan waaye ka dàq lijjanti ba tabax këram 4 étages am otoom duggante mën a lijjanti ay mbir boo demee kër ga mooy ëppi taalu bi moom la taalu bi gën a jébbalu ci moom que këram doon ay baraag yuy daanu sëñ bi te foo ko fekk kaamilam baa ngi daanu rakkaam yi di daanu ñaare sax bu amee ku ko yoral sata la jàmbaar la taalu bi néew lay am kon nit ñi ñoo àgg ci ñoo melatul melokaan wu ñu soxlaa mu jëddit ab beesalkat xam nga beesalkat bu ñëwee ci nit ñi rek lay beesal du ko beesal ci suuf see garab yi ak rab yi loolu boobu sew-sew la waaye beesalkat moom du jeex mukk téeméeraat yu nekk yonent bi moo ko wax te waxam du dañ wa maa yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuuhaa nee na ba saa di taxaw muy am man na xawma kenn koo xam ne gis naa conditions yi daje ci moom gannaaw Sëñ Tuubaa. am na laaj boo xawoon ñu woon moom tuuti sax. ki dafa wax ne sëñ dafa wax ne ñeenti téeméeraat. moom li ñuy wax daf ak jalb daf koy boole. waaw. mais loolu nees koy dégg ci biir mu jati gannaaw mu jati day ñëw te sëñ moom nee na ñeenti téeméeraat mooy jiñat loolu moo koy def. waaw kay kooku maa ngi koy wax ne téere bi Sëñ Tuubaa waxe wax jooju boobu téere du téere bi ñëpp de xaatimatul munaajaat kooku du téere bi ñëpp de xam nga koo xam ne wasala lil xaq min al xaqil mubiin lii xaada maa baana wa maa laysa yëbiin lii xaada maa baana wa maa laysa yëbiin xam nga loolu ndekete bayru moom introduction rek la mu ne la allamani maa kaana qabla al xalqi kooku mooy borom sirul masul allamani maa kaana qabla al xalqi dafay justifier axfaaliya siral masoon allaahu xubban wala ilaha illa allah asirul masoon mooy forme bi gën a kawe ci wax yu nga xam ne direct la mbir mi jóge ci yàlla ci te du jaar ci malaayika
sirran masuuna law nga xam ne la xew ba yàlla daan sàkk bindee ba saa di taxaw li fi xew yàlla da la koy taxañal ni ci sa kanam xam nga Sëñ Tuubaa am na fenn mu ne araani rahmaanu sirra dunya yàlla war na ma secret bi àdduna sëñ bi kooku bu la orienté boo ko wàccul yaay féete ko waaye kenn du la féete ko Sëñ Tuubaa doctrine am ak fi mu jaar buñ ko bàyyiwul jaar ci pexe yu nit def jëm si ci Bàmba ak waa këram dana naax saay xaw ma nag ñun bu ñu sàgganee ba wàcc ko buñ ko wàccee nag sëñ bi lu ne mën nañoo dal nag buñ ko tarxiisee topp suñu bakkan waaye buñ ko wàccul araani rahmaanu xoolal ki ne yàlla ci boppam moo woon secret bi àdduna yaa ba azayal xalqu moo waral jaar naa foo xam ne lori mbindéef du agsi ci man mbindéef ci seen bopp fa ma jaar moo tax ñu lànk ne duñ ma lor mënuñu ma lor doona sun yaate amul sette du dégg nga li ma wax ci biir xaatimatul munaajaat nag suñ borom jox na ki bind xaraf yi jañ ak ñoddi fekk ñeenti téeméer jañ ak ñoddi xam nga moom orienté wu ko de seetlu nga wax ji orienté wu ko ne la fenn nanga ma ko tax di wax waxul lu ko tax di wax ci jañ bi ak ñoddi te jañ bi ak ñoddi boobu it xam nga ne dafa jotewul dara ak tëj diit mënoon naa jëfandikoo ci boppam concrètement mu jëfandikoo baatub tëj diit jox nañ ma ak beesal fii ba ñeenti téeméer waaye ki bind araf yi jox nañ ko jañ ak ñoddi ñeenti téeméer moom moo xam dëgg nee naa la xasida gi ni mu baatinee lam cay wax lépp dafa baatin ma jox la nuróog moom kay kataballahu tabaraka wa taala nu mu ko waxee ba ne anna seetal loolu anna baytullahil haram tarfaul malaikatu ila tuuba yemu ci mu ne wa fii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak aminu wax yi laay nee na bu ñëwee ki bind araf yi dugg ci biir ànd ak ay murit saadi xam ñu jëm fan ci àjjana suñ borom bi moo lay xamal ne kon loola wan waxtu la ak mbir mi du zahir baatin la Cheikh Muhyiddin Ibnul Arabi nee na li tax ñu xamal ko mu xam ne moom moo nekk xaatamul awliyaa yi nee na xatmul wilaayat nee na dafa ñëw jàkkaarloo kaaba gi bi mu jàkkaarloo kaaba gi mu seen birig yi di wekki ko birig yi demonte di ñëw di ko wër bi birig yi wekki ko di ko wër ba delluwaat ba melaat na mel mu des benn porox ndoolu bu des benn birig nee na moom mu soppi ko birig ko wurus dem dugg fa nee na moo ko xamal ne mooy xatmul wilaaya te nit ña nga ca kaaba ga di wër boobu te gisuñ birig yi wekkee ko Cheikh Sawda biir lu mu waxoon atuufu bi baytillaahi wa naasu nuwuma kama taafa ba'dul qawmi fi sirri wal jahri wa zaaka xubayral yawmi wal yawma rubbama ataaniya baytullaahi fi mawdi yajri nee na damay xaar ba waa Gànnaar di tëdd ma dem wër Kaaba ga dellusiwaat ñëw tëddandoog ñoom mu ne booba mataguma li ma doon bi ma matee la ma doon léegi bu may tëdd Kaaba gi muy ñëw wër ma delluwaat te kenn gisul Kaaba ga déjati ko foofu mbir mi du zahir baatin la waa baatin nag niñ leen bàyyi seen waxi baatin xaatimatul munaajaat moom xamal naa la leen nag boo bëggee mucc yu mel noonu na nga jàng rek barkeelu boo ko jàngee barkeelu moom loo ci ñaan ngir ñoddi budul ak mooy yàlla mën na la ko jox loo ci ñaan ngir dàq budul ak mooy yàlla mën na koo jëñ waaye nag am maa jëmmi yooyu nga jàng nii jàng arab rek li muy tekki nga bëgg koo lijjanti bu ci dugg mukk ndax waxi jàmbur jum la invité wu daal plan ba mu koy taaj néewu la kaay sëñ bi bul ko jéem a mos yemal fañ la yemloo rek. jërëjëf kii nee na dafay laaj ban différence fondamentale moo am diggante Cheikh Ahmadou Bamba tajdiidam ak yeneen tajdiid yi. très bien ça tajdiidu Cheikh Ahmadou Bamba li ko wuutaleeg tajdiid yi gaa yu njëkk yi bari na Cheikh Ahmadou Bamba bi muy ñëw dafa fekk fu dara nekkul mu def fa lu ne gàññ Omar ibnu Abdul Aziz sëñ bi kooku bi muy beesal si taabi on yaa ngi feeg ñi yonent bi yaroon ña ñu yar ñi ngi ne gàññ te xoolal milieu bi mu nekkoon foofa lu baax ma nga fa fees dell imaamu Shafii bi muy ñëw xool imaamu Shafii at mi limaam Abu Hanifa faatoo ci la imaamu Shafii gane àdduna Shafii bi mu fi nekkee Maalik gi ngi fi muy jàng si Maalik Madinatul Munawwara ginnaawam limaam Ahmad jamono yi nga xam ne lu baax bi ñu ne gàdd fees dell ci kaw suuf ak milieu ya mu nekkoon Cheikh Ahmadou Bamba moom bi muy ñëw dafa fekk fu ñuul kukk lëndëm kërës xanaa gis nga sëñ Moussa Ka ba mu naan nee doga nag dem gi wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu
ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu déglul fi Sëñ Tuubaa fekkoon jamono ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di dagg seefi wuri faf nasaraanu ñii jaxasoo kàngam yi ak nasaraani ñii defi xaadi ñii ànd ak naar yi yii doomi soxna daal di sampi daara te doo nga yàgg jigéen ña mel ne saara sëriñ mu ànd ak saara yendu saaw ndax jaxasoo bamba rafet ak saaw sëriñ si ànd ak buur yi faf di daane ñële di tux di póon ñële doxaani ñële di waññulu ñële bandaan ñële di tariyaaxi ñële waañaani kon gis nga Sëñ Tuubaa bi mu ñëw mbeesal li mu fi fekkoon booba boo mokkalee kan xoolal booba xam nga boo famille boo mën a bokk soo mokkalul alxuraan duñ la nangoo may jabar am mbandaar yi ngay doon kon boo dee jàngi alxuraan lu ne da nga ko daj ngir bëgg jabar booba booy mokkal alxuraan bëgg soxnaa tax soxna si gelluwaat boo mokkalee alxuraan liy wane ne mokkal nga booy ñëw daanaka caayi fukki mètre lañ lay ñëw defal la mbaxane moo xam ne cëw di bi day defu buum dal ci sa digg ginnaaw nga ànd ak say borom yi ndënd nag aaye alxuraan yi nga xam ne daanaka riime yu àndandoo la rek moom lañ daan boogee galen bi rek ak ndënd bi tëb di dal rek daara ju nekk nga dem rek wane ne mokkal nga boo ñëwee ne yakkal ma lan mooy yakkal mooy génneel say dongo ñu tari dal di téye ponkalu xalima rek tiim kayit bi rek xale bi bu dee tari di tari bu juumee rek waa ji yëy xalima gi du ko sot day yëy rek ni ko rëpp ci daaji ne ko tareet foofu rek tàllal loxo bi rek bu ne rëppeelu nga rek ndënd yi jiin mu tëb ak caay dëkk bu ñu dem dañuy dajale jànqi waa dëkk ba bu ñu dajaloo ku nekk ñu laaj sa turu sa ndey ak sa turu baay jàng alxuraan ba noppi rek ñu joor la way la nii waykat yi di defe way la ci alxuraan ji sa yaay dem wëq wali saw bu ñu la wayee te sa yaay joxewul dara ñu xas la xas woo xam ne tund yëpp dañ koy waxtaan xanaa gos nga yooyu boo ko doon topp xanaa gis nga beesalu Sëñ Tuubaa yooyu boo ko doon topp du jeex du xaaj Sëñ Tuubaa bi mu ñëw doo fekk lekk lëndëm ñuul kuk moo waral lu ne dégg na ko kër sëñ moom Anta Sali rek ak i mbokkam dañ ko daan gaaruwaale li olof yi naan ku la romb xel wa neex bu mu tëbee yàggul ak ñu koy yàgg wax Sëñ Tuubaa da nga xam ca kanam da nga xam ne yàlla kenn du ko songee noonu ku la romb xel wa neex bu mu tëbee yàggul da'uhu ya'du amaamana fa amma qaribin yeni wa yataxallafa wara ana ayu machina jàngal sëñ Basiru noonu la ko bind bàyyi leen ko rek dana xam ne yàlla kenn du ko songe noonu léegi tey mu yàcc tolloog ñëpp léegi tey sax mu féete ñu ginnaaw ndax yàlla moom kenn du ko songe noonu fekk na moom yëguñ ne fitra la yàllaa ko sàkke noonu mu fas yéene bees nga xam ne ni ko sëñ Moussa Ka waxe wayam bu neex ba dëddu Bàmba ga ak diineem ja bejjaa ba yokku ko te xam-xam ba ak mandoom ba sañ-sañ ba yàqu ko wala fol wu neexam wow demal nga yër ko rek ba xool comme nga xam ne na mu tàmbalee vitesse bu mu ne bërët ci ndawam jëm ci yàlla ba muy génn jamono vitesse woo wala daanoo ci kanamu borom ba muy noppal rek dafa juuru ci kanamu yàlla rek fa la nelawe fa la tëdd diggante bi lekku fi regg naanu fi màndi tëddu fi ciblal nelaw day kër amul lal bu muy tëdd kër rek ba daanu bu nee gàmm rek ne bërët kërum njaaram gi boo yeewoo fu ne da ngay gisee tànkam bi dafa respecté woon kër gi ngir alxuraan ak taalif yonent bi ba moom Sëñ Tuubaa daawul sol dàll ci biir këram gi boo xëyee suba néeg boo dugg gis ne kaamil bi léegi la ko ubbi da ngay gis tànk bi ni mu fanaanee repas ji biir kër gi rek moom donc mel na gaynde ñalool rek ci biir kër gi di wëndeelu rek di wax ak boromam ak rasulullah salaatu ci la dund ba génn jamono xanaa yow xese bi nga doon nettali léegi rek la nga doon nettali rek ak soxna Faat Ja soxna Faat Ja ngam day kër jàngale liggéey togg bu sonnee ba ne gàmm rek mi ngi dal rek Sëñ Tuubaa da ko romb muy nelaw Faat Ja da ngay nelaw yow ëllëg fu soxna Faatimatu bint Rasul taxaw damaa bëgg nga taxaw fa ngay nelaw bismillah jàll kii nee na li ñuy wax Masiihu Dajjal waaw loolu lay wax ndax nit la wala ab système la loo xam ne ay melokaan la yu ñu ko mën a xam ne wala doomu aadama ñu dox laaj na laaj bu am solo mais laaj bu doy waar lan dëgg-dëgg lan mooy dëgg-dëgg Masiihu Dajjal Masiihu Dajjal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax te li ci gën a am solo ci ay ahadis sihah la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ay hadis yu leer sallallahu alayhi wa sallam ne Masiihu Dajjal jëmm la joo xam ne bu ñëwee boppam bi day laal asamaan benn bët lay yor
du am ñaari bët benn bët lay yor luy tolloog 40 jours dana wër mboolem pàkki àdduna bi fu dul Makka ak Madina dana fa dugg bu ñëwee foofu da lay ak lay fekk ñu baare ko léegi dëkk bu mu jaar réew mu mu jaar ñu gis ko muy womat àjjanaam mu topp ko womat sawaraam mu topp fu mu taxaw ne maay yàlla ñu ko gëm bu leen wanee ginnaaw ñu taw am naataange du ñàkk dara ñu ko wedd bu leen wanee ginnaaw ñu bekkoor xiif mar ku ko wedd mu jël la sànni la ci biir sawaraam ba sallallahu alayhi wa sallam su boobaa lay nuru sawara su boobaa mooy àjjana bu ñëwee ba jub Madinatu Munawwara am jëmm ju génn ne ko noonu bi yàlla bi yaa ngi nii yonent bi waxoon na la mu ne ko ah yow dangaa gëmul ne maay yàlla mu ne ko yow yaay noonu bi yàlla bi yaay weddikat bi sànkaati monsieur Dajjal wax ay soldaaram ne la ci sàkk leen ci moom pexe ñëpp jàpp ko dóor ba du jar dara mu ne bëreet ne ko tey laa la gën a wax ne yaay noonu bi yàlla bi mu ne xaral leen ma ko ñu jël ab siyee téye ko ci digg boobu di ko siyee ba xar ko mu def ñaari ŋaal biir daanu fii mu jaar ci diggante bi ne leen xanaa gis ngeen ni kii dee na de ñu ne ko waaw mu ne pour ma woon leen ne maay yàlla xool leen daal di koy yëkkati ne kàpp jëmm ji ne ñokket ne ko tey laa gën a gëm ne nag yaay masiixu dajjal nag yaay noonu bi yàlla ndax nii la yonent bi waxe woon mu ne cas loxo waa ji ni ko xër sànni ko ca sawara yonent bi nee na lam ko sànni muy nuru ci yéen sawara loolaay àjjana xam nga kon addis wax yu am ay alxaase ngi noonu léegi pour nga noppalu yow miy laaj mbiru masiixu dajjal déglu li ma lay wax benn na nga jàpp ne mboolem système yu négatif yi feeñ ak découverte scientifique yu ci bari yépp na nga gëm ne dafa duggaale ci biir masiixu dajjal waaye bu mu tax mukk nga ne loolu mooy dëgg-dëgg masiixu dajjal sallallahu alayhi wa sallam doon xam nga li ma la wax yooyu ngay gis mu am màndarga yi ma la wax yépp dugal ko ci biir mais bul wax ne foofu la masiixu dajjal tàmbalee fa la yem ndax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn xale bi yahud bu tuddoon dajjal ibnu Sayyad la tudd ñu daan ko wooye dajjal sallallahu alayhi wa sallam amoon na sikk sàkk ci mbirum ba benn bis sallallahu alayhi wa sallam ñëw na di ko yoot di jaar ci làqatu ci garab yi tàndarma yi ci Madina mi ngi tëdd fi mu tëdd mi ngi def ngun di wax lu kenn xamul sallallahu alayhi wa sallam di ko yoot ngir bëgg a ñëw ba jege ko ba déglu li muy wax naka lay ñëw ba jege rek yaayam na ko dawal Muhammad ñëw na mu ne bëreet daw dugg ci biir garab yi tàndarma yi ba tey xamul la benn bi sallallahu alayhi wa sallam tase na ak moom ne ko man ana maay kan mu ne ko anta rasulul ummi yi na nabiul ummi yaa yonant bi lettre yi sallallahu alayhi wa sallam xabatu laka shay'an nëbbal naa la dara wax ma li ma la nëbbal lu mu doon am na lu ma la dencal fekk sallallahu alayhi wa sallam ad duxaan saxar la bëgg a wax mu ne ko huwa dux kon nga gis seytaane day dem ba jege waaye du xam dëgg-dëgg la xew sallallahu alayhi wa sallam ne ko ixsa falan taadu wa xadrak ne ko soril doo paase fi nga toll maanaam wane ne ko yaa ngi imaginer waaye gisoo yëf ya dëgg-dëgg maanaam yonent mooy xam waaye yow doo xam dëgg-dëgg li xew ginnaaw gi Abdullah ibnu Omar ànd nag mbooloo ñu ñëw taseeg moom ibnu Omar bi mu ñëwee ba jub ko nan ko yow wax ma dëgg-dëgg yaay ma bi muy waxanteeg moom rek ibnu Sayyad jékki-jékki gonfale ba mat ñetti jëmm ni mu toll woon bi mu nee faaf bakkanam yi comme mbaam muy ŋaax kàddu gi génn ibnu Omar ñi mu àndoon dañoo àgg seen yaram yi def jenn kat ibnu Omar bi mu koy sat dóor yat bi mu yor àndatul ak sago da ko nakk yat bi ba yat bi damm ñu ne ko ibnu Omar bàyyil jëmm ji kii kenn xamul Abu Saïd al-Xudri ànd nag moom tukki ñu jóge boori Syrie bi ñuy dellu si bi ñu wéeroo ci genn garab di noppalu mu ne man daal nit ñi ñoo ma sonal rek fu ñu toll naan ma dajjaal man du ma dajjaal yéen a gën a xam ne bu ngeen sukkandiku ci màndarga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon yépp xam ngeen ne man du man maay dajjaal man du ma dajjaal kenn wuruma ko wax daal di fudd daal di jekki-jekki na du ma moom nag waaye fu mu yendu xam naa ko fu mu fanaan xam naa ko
boo say ne ko yow daal sa waay sa mbir jar naa seetal yow kay yow muccëgoo doo waaji waaye xam nga fu mu yendoo fu mu fanaan waaye xam nga Ibnu Sayyad moom kon leer na naññ ne moom du dëgg-dëgg Masiihu Dajjaal foofu ñu am nag tuuti yeneen i leeral yu ñu indi mandargay Dajjaal du yéen du dollaru américain yi téye ngeen ko xool ko bu baax dollaru américain yi téye ngeen ko xool ko gis ngeen les pyramide pharaon yi gis ngeen pyramide bi ci nekk pyramide ba ca kaw gis ngeen bët ba fa nekk benn bët ba fa nekk loolu dañuy bañ comme lii waxi mbooloo la te ñu ngi koy filmer que enregistré te xam nga jamono dafa xëy moo waral yu bare bari duñ ci bëgg ak ndekkoon ñu gën a xuus foofu ba citeel la ay tur ba citeel la ay turi nit ci départ seen dollar beeg yëpp fi mu agsi noonu kon xam nga wàllu dajjaal koppar ci boppam koppar rawatina ñoom Amérique tamit fi ñu toll nii ñoom seen jëm mën nañoo dugg ci biir dajjaal avion yii ñuy voyage seen mën naa dugg ci biir dajjaal xam nga avion dong fi ñu toll nii dans 40 jours avion moo fi mën a wër àdduna bi gis ngeen temps wu Union soviétique jëmm jooju wax Yuri Gagarin moo ne moo njëkkoon na jéeg wër àdduna xam nga loolu sax moom imposé woon ñoom fédéral John Kennedy ba ne ñoom it dañuy dem ci weer yi seen dem ci weer yi sax ba fi ñu toll nii am nay dut ak i wax yow lu yéen a ma ko gën a xam ngeen gëstu yooyu xam ngeen ko jeex na ba ci internet dal di ñëwati xam nga dajjaal moom mooy benn imposteur koo xam ne sëñ bi kenn mënu ko dékku te daanaka day yéem xel yi jommal leen nga xool tamit li sallallahu alayhi wa sallam day ànd ak ajanaam ak sawaraam xool la système occidental bi Amérique ñi ànd ak ñoom rawatina li ñu tuddee Nations Unies xoolal léegi lu ñu wax ku ko lànk rek nu ñuy def danañ ñëw bomb dala rajoxe sam réew faagaagal la ku wet li laajal Saddam Hussein ak Muammar Gaddafi ak ba ndeysaan ba ci Mohamed Morsi bu baax bii nekk Égypte xoolal rek lañ ko def rek ak frères musulmans yi dañuy yor seen àjjana ak sawara xoolal ku ànd ak ñoom xoolal réewum Jordanie ni mu tuutee kay waaye xoolal mi ngi bokk ci ñuy bebal ni ñuy def Israël lañ koy def daanaka ku leen d'accord man dajjaal daal li ma la bëgg a tënkal mën nga cee dugal système yi dugal ci avion yi dugal ci internet yi yu bari mën nga ko ci dugal waaye toujours na nga jàpp ne sallallahu alayhi wasallam li wax ne jëmm lay doon ju ñëw boppam di laal kaw asamaan benn bët lay yor yàq diggante ñeent fukki fan dana fi wër àdduna bi waaye ci biir ñeent fukki fan yooyu nag dana dund bis boo xam ne at lay toll dana fi dund bis boo xam ne weer lay toll dund fi bis boo xam ne day toog ne une semaine am dund bis boo xam ne day toll ne àjjuma dund fi beneen bis boo xam ne day toll ne jour ordinaire yi rek banam jeexe parce que ne tënk ñu jàll ci beneen kii dafay laaj ne ndax am murit mën na ne murit la waaye nag day bàyyi sunna la day bàyyi sunna day bàyyi sunna carrément maanaam murit laa daal waaye moom sunna la murit laa waaye damay bàyyi sunna sëñ bi kooku am na weneen tur wu mu porté wudul murit kooku am na weneen tur wu mu porté wudul murit xam nga foog naa imam Suhrawardi borom awaadiful maaram bi moo ko indi daf ne suufi est-ce que xam nga ne ñu baree bare ñuy waxtaan ci tasawuf da ngay dégg ñuy jaawale tur yi sëñ bi suufi ak mutasawif bokkuñu mutasawif ak mutashabbih bokkul mutashabbih ak xaadim bi bokkuñu suufi mooy ki nga xam ne dana la théoriser waaye boo weddee mu won la nga gis ba dootoo weddi Cheikh Muhyiddin Ibnul Arabi toog na ak ay gaay wax naa ko nangul ma téeméeri yoon ñu tiim benn taal bu rëy to def teg ndawal di wàjji benn philosophe jékki-jékki ne julli yi dañoo kon rek yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahima yëguñ ne xol bu tàng bu Namruus bala yàlla yow sawara wi di tàkk kuñ ci dugal nga lakk Ibrahima ak keneen a ci yem Muhyiddin Ibnul Arabi ni ko aha kon yow loolu mooy sa pas-pas kon gëmoo karaama moo ci sa Ibrahima mu ne ko déedéet sawara wi kuñ ci dugal nga lakk Ibnul Arabi xam nga moom weesu na nekk mutasawif moom suufi la looy lii ma lay wax mutasawif yi munu ko suufi wi moo ko mën Ibnul Arabi daal ne ko xaaral léegi ma won la ne
Ibrahima dañ ko dugal ci sawara yu lakk daal di ñaan borom ne yàlla dindil ma liy lakk ci sawara yu ab diir mu ne waa ji dinde naa liy lakk ci sawara yu dugal ci sa loxo mu ne ko kon damay lakk mu ne ko déedéet mu wax rek mu jàpp ci loxo bi ñu jege taal bi mu sedd guy ñu dugal seen loxo ci taal bi ci xal yi mu xonq cooy lakkuñu ñu génne mu ne ko ñaan naa yàlla delloo na ci lay lakk dugalal sa loxo waa ji ne nii rek sawara yu alawti ko rek keroog la waa ji ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna ibrahima rasulullah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah wa ashhadu annaka waliyullah wala daal di takk ndigam doonu suuf yi topp kooku mooy suuf yi boo weddee mu won la nga gis mutasawif nag mooy ki jàng seeni arkaan seeni lawaasim seeni usul man laa théoriser ba jàngal la tasawuf maqaamaatul yaqin yépp mu wax la ko waaye mën naa sóobu mën naa bañ a sóobu mën naa àgg mën naa bañ a àgg mutasawif bi nag mooy ki nga xam ne moom sóobuwul théoriser wul nit ñi ci loolu waaye bëgg na leen fu mu toll daal mi ngi leen di nuru nuru la ni ñuy waxee lay waxee ni ñuy comporté wala lay comporté ni ñuy mel lay mel yi nga suufi ba fu mu dëgg fu mu dugg ëllëg dana fa yóbbaale mutasawif bi mutasawif bi fu mu dugg mutasawif bi dana fa dugg ah mu des keneen mooy ki nga xam ne moom xalaatul jéem leen a nuru nuru la waaye daal mi ngi dukki lu mu dégg ñu bëgg ko rek mu def bu soxlaa matt mu dem taxani bu ñu bëggee yónni mu dawal leen ab yónneen mu ne xaadim boobu yi day fi ñu toll nii fu gaa yi dugg mu dugg fa ndax fi nit fu mu dugg fa lay bagaasam di dem loolu mooy la sëñ Moussa Kanaan ku dul mbarit war a farak làngam nga ku dul rëbbit war koo yoral lonkoom nga mu ne ku bëgg a jàlloo dex jubóol ak mool ya mbaalu ko mooy jëfi nga jaf sa yel yi ki wax ne murit la te du jëfandikoo sunna na seetaat boppam bu baax Cheikh Ahmad Bamba ci ban taalif la ko waxe du ca maxaalixu niiraan bala wala ban la ba mu naan tanabbahoo yaa ayyuha subbaanu xaadakumoo ilal hudal mannaanu fi anna sunnata nabiyina al amin alay afdalu salaati kule kaada tura karasmi daarin xat afa fi sa zamani li mu di sëñ Tuubaa dafa ŋàññ lool bi muy ñëw ni mu fekk ñu faagaagal sunna nee na sunna dafa jeex ba nga xam ne dafa mel ne gan ab gent léegi sëriñ bi sunna wet yépp sunnaa rafet bokk na ci sunna bala ngaa julli tisbaar ñeenti rakk nga jiital ñeenti rakk boo ko jullee ba noppi teg ci ñeenti rakk bala ngaa julli tàkkusaan jiital ñeenti rakk tàkkusaan ñeenti rakk ginnaaw tàkkusaan nag bul fàtte ne amul naafila ba ba timis di jot rawatina suñ ngirum Maalik mii na nga tënku ci ngir bu baax bokk na ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngay naafila guddi bokk na ci sunnaam lu mu néew weer wu nekk nga woor ci ñetti fan bokk na ci sunnaam fu sam njàpp toje rek wutal ndox nga beesalaat sam njàpp te foo beesalee sam njàpp julli ñaari rakk kooku moom gànnaay la loolu boo ko mënee saxal fi ñu toll nii jarutal léemu jarta takki ay ndomba ki béjjën foo jëm moom moo lay aar sëñ fu sam njàpp toje jàppaatal rek foo ta jàpp julli ñaari rakk citadelle la bu la wër dara du agsi ci sa kaw dara lu dul lu yàlla def direct loo xam ne rek suñu borom waajal na ko ci yow banam jeexe bokk na ci sunna ba ci sunna na nga taamu yére yi ngay sol ban couleur lay doon couleur bi ngay sol yi ay yére sax na nga ko seet sëñ bi nit kuy topp sunna doonte da nga koo ñaw ab salopette tuba yëg mbubb tiisib jigéen sëñ bi góor gu mat góor nag sëñ bi du dem di ko xotti di ko sol doonte da nga koo def mbubb ak yére góor nag mas ngaa gis kenn ci doomi sëñ Tuubaa yi jël tiisib jigéen ñëw ko ñetti mor sa xaftaan ak dara ak lu mu mën a man nga ko gis góor ñaa ngoog rawatina kii fi mujj jóge sëñ bi jullit bu mat a ngoog sëñ Saaliwu moom sëñ bi xaqiiqa jamu ko sharia jamu fenn jamu ko lépp ma mat boo ñëwee pratique am ak biiram ak li muy dund nga xool jëmmam ji lépp sëñ bi dalay delloo ci waxuma la léeg-léeg sax sëñ bi daanaka am majsum na ngay gis sëñ sañ am na photo boo ne boo ko xoolee limaam Ahmadul Badawi rek la ma dellu si waat Ahmadul Badawi rek borom hadisul wala xaan ba rek sëñ bi ñooñu ku am ay royukaay sëñ bi ñooñu ñun gis nga lislaam moo rafet moo mat lislaam moo rafet moo mat
léegi nag xam nga lan mooy musibam jullit yi daanaka liñ defub taar jullit biir réew ak bitim réew liñ defub taar léegi mooy xuuf seeni sikkim ba mu set ñu diw ko diw nag am nañ dañ ci yem nag ñenn yi dañuy ñuulal fat ñuulal seen ba duñ amati dañuy am juróom-ñaar fukki at boo leen gisee foog leen xale bu am 15 ans la maanaam soo ko xoolee daal biir ak bitti fi nga mën a xool wet gu ne daal boo fa xoolee ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana rawatina sëñ Tuubaa ak Cheikh Ahmadou Bamba sëñ bi dañ ne sëñ bi boo xëyee suba jommi bëccëg nga jommi ngoon jot nga jommi sëñ bi jinne ju ndaw la jommaloo waaye ba nga xëyee bu la jinne ju mag jommalee sëñ bi dara dootu la jommali sëñ bi sëñ Tuubaa daal boo ko xoolee biiram ak bitteem càmbar ko ba sa yaram bii daw mu naan sa deret ji sëñ bi boo mënoon a imposé dogalu yàlla mel ne moom da nga koy mel soo ko mënul sëñ bi nag sëñ bi doomi gaynde boo mënta fàddi sëñ bi nga xonqali bët nag sëñ bi xaw a yëngatu tuuti doomi gaynde dafa war a nur lu gaynde te kat ma xamal leen ñun ñëpp sëñ Tuubaa mooy suñu baay ñun ñii ñooy doomi xolam ñi ko gëm di góorgóorlu ci waawam ji ñooñu ñooy ay doomam loolu su fekkoon ne dañu xuuc ci tasaw nañ la ci leeral lu bare bare ci wax am na benn sufiyanke bu ñuy wax déedéet du Jaabirul Rahbi keneen ka ca des moo wax ne balaa may nangu benn taalibe jébbalu ci man damay xool ci àlluwa yàlla ja ba gis ne mi ngi bokk ci sama doomi baatin ma soog a nangu njébbalam sëñ Tuubaa ci kuréel boobee la bokk te it al arwaahu junuudun mujannada fa maa taaraf minhaa talaw maa tanakkara minhaa talaf sallallahu alayhi wa sallam ne kuréel yi ruu yi pare kuréel lañu woon démb ruu yu nuroo bokk fu ñu jëm mën a ànd ñoom la yàlla di taseel jamono wala ñooy ànd bokk sàppi wala ñooy bokk kuréel ñooñu ku bokkut ak ñoom foo jëm bokkut ak ñoom bëgg-bëgg waroo bokk ak ñoom àtte yàlla du la boole ak ñoom wàllu boole googu nga am na ay sew-sew yu bari yu nekk ci biir waaw bismillah waaw moom ndax fi mu toll nii foog naa ne ñu war a ñaan moom moo ñu waaw kay waaye waxtu yi ñu joxoon sax romb na. ok. kon ñoo ngi sant bu baax.